وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين وسكور وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين وسكور قل يا ولي يا قدير يا bismi borom wakaana xaqan alayna nasrul muminin amma bila dana anil qitaali wakaana xaqan wa anil jadali baadal hamdu wa sukuru li sheykhina wa wasilatina wa rabbuna wa kulliyatina huna wa hana borom tuba aji maggi ji wa ahmaduhu ala babihi wa babina fihi xudwatina mawlaana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin jitu bisal xashidi shakiran laka bihi wa xablu li yaqutta fadd laka sintu qasidati tihi shukura walam tazal ya maliki sakura akramtani ikrama man ma sa faal kullu ma aratahu min kan faal naajaytu rabbiya bi sahri ramadan shahril amani wal muna wal fayadan barkeb xasida yi karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami mbokki murid yi mbokki daara ëttu waxtaani borom Tuubaa gannaaw ba nu leen nuyoo siyaar leen jox leen seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi ngeen amee ci ku tedd ki aji maggi ji borom Touba noo ngi leen di nuyu siyaar leen di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ko ñaanal sama borom Touba yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko te bàyyi ko fi ci suñ kanam ba nii mu fas yéene liggéeyal borom Touba ci toolam bi lépp mu àggale ko te matale ko te naal yeneen te ànd ko nun yëpp di ko ñaanal sëriñam di Modou Mbenda Fall Babul Muridin waaye noonu lañ koy ñaanale itam buntu kër Cheikh yëpp bàyyiwuñu kenn deman mbégte lool ci seen jotaay bii di jotaayub xasida yi waaye di jotaayub karamati xattu yët yi muy am altine bu jot mu ci waxtaane xasida yi waaye di ci waxtaane dooley mbind mi di ci waxtaane itam worma ji di ci waxtaane teggin yi ak ananu ni def ba jëriñu ci muy xattu yi borom Tuubaa yi kon noo ngi leen ci ndokkale bu baax a baax tey ji nag nu tànn genn xasida ci xasida yi borom Tuubaa yi bëgg koo waxtaane ak mbokki taalibe yi mu mel ne waxtaanoon nañ ci ba ku ko topp ci YouTube bi ci ëtt waxtaane borom Tuubaa am na bu njëkk ak ba ca topp ak ba ca topp ak ba ca toppaat muy ñeenti parti yoo xam ne lépp ci wakaana xanaa alayna nasrul mu'minin lañ ko def ñu waxtaane woon ko daaw jéeg ba tey ji murid di ci jëriñu kon képp koo xam ne itam bëgg nga ca dëggi waxtaan wa soo demee ci YouTube bi da nga ko fa fekk ñoom soob na sëriñ bi waaye tey jii nag li tax nu indiwaat ko mooy nafaraat ko rek ak bàyyiwaale ci xarit ne weer wi nu nekk mooy anniversaire wakaana xaqan ndax ci weer wi nu nekk la ko borom Tuubaa bind ci fukki fan yu mujj yi ca gànnaar fa la ko binde tey jii nu bëgg a barkeeluwaat nag ci jëmmi xasida googu nga xam ne xasida la goo xam ne xasida gu kéemaan la gu doy waar lool te borom Tuubaa def ci mbir yoo xam ne néewuma moom rekk la waaye néewaana nga gis ko ci yeneen xasida gudut sayyiduna wakaana xaqan alayna nasrul mu'minin kon dañuy ñëw rek tàmbali waxtaan wi ak ci nañ ko bëgg a tërale ak leeral yi ñu ci bëgg a def ba mbokki taalibe yi gën cee mën a jëriñu ci barke xasida yi ni nu bëgg a tërale waxtaan wi nag mooy danañ ko tàmbalee ci taarixu téere bi bu ñu waxee taarixu téere bi mooy sababu wakaana xaqan lu tax sëriñ bi taalif ko ci saaxir ndax sabab yi day am sababu saaxir
am sababu baatin bi nag mu jut lépp loolu moom borom Tuubaa rek ko xam waaye sababu saahir si lu tax ko ku tedd kii taalif ko ak fan la ko taalife ak ban weer la ko taalif ak ban bis la ko taalif ak ci yan jamono la ko taalif su loolu jàllee ñu ñëw ci xasida ak Wakaana Haqqan lan ko tënke ak lan moo ko composé ci biir suñu jugee ci loolu ñu ñëw ci aaya yi yan aaya la ko ku baax ki tënke mooy loolu suñ ci jugee itam ñëw ci bayiti Wakaana Haqqan ñaata bayit la ak xasida ak lan la loolu la ñu bëgg a tënk tey waxtaane ko ak su ca leneen xajee ñu dugal ko ci kon xëy na kon loolu la lañ bëgg a tëral waxtaan wi waaye danañ ñëwit ci ñaata yoon la ko ku baax ki way ndax Wakaana Haqqan ku baax ki wayi ko rek benn yoon way na ko wayaat ko loola danañ ci ñëw danañ ñëw itam ci wuute yi bayit yi wuute yi nga xam ne am na ko ci biir Wakaana Haqqan loola itam suñu ko waxtu yu mayee danañ ci ñëw insha alxadim kon dañuy tàmbali waxtaan wi fan lañ koy tàmbalee mooy borom Tuubaa fan la waye xasida gii di Wakaana Haqqan mi ngi ko waye fu ñuy wax gànnaar mooy Mauritanie ci dëkk bu ñuy wax xumaag ndax sëñ bi jaar na fa ci ay barab yu bari tund Mawsin Jaraariya Sarzara ak xumaag googu yi fa la ku baax ki waye téere bii di Wakaana Haqqan alayna nasrul mu'minin ci fukki fan yi mujj ci weeru koor mooy ci ñi ngi ci nekke nii fa la ko waye ci ban bis mi ngi ko waye ci bisub alxemes ci la ku baax ki way xasida gi di Wakaana Haqqan alayna nasrul mu'minin ci man at mi ngi ko waye ci atum jak sasin ci la way xasida gi di Wakaana Haqqan alayna nasrul mu'minin te loolu junj na ko sax ci biir ci ay bayit muy at mi mu waye xasida gi at mi nga xam ne nag moom la taalifi xasida gi di Wakaana Haqqan muy atum jak sasin mooy bi gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar bisub alxemes ci la taalif xasida gi day mel ne moom lay junj sax ci bayit wi naajeetukal yawma wa amsi raajiya wali xaddayta duuna shakkin aajiya borom Tuubaa mi ngi ciy junj at mi mu bind xasida gi ndax soo jëlee jiinuk naajeetuka ak keefuk naajeetuka ak siinuk wa amsi ak siinuk sakkin moo la jox jak sasin ku baax ki gis nga ni mu ko tëxañi foofu jiimuk naajeytuka keefuk naajeytuka ak siinuk amsi ak siinuk sakkin moo la jox jak sasin ku baax ki ci la ko taalif kon loolu day mel ne ci taarix bi leer na ne noonu foofu la ko bind fukki fan yi ci weeru koor yu mujj yi bisub alxemes la atum jak sasin la léegi nag ban sabab moo tax ku baax ki taalif ko ci saaxir loola kay nii la demee dafa am groupe bu ñuy wax groupe Murakos ca jamono yi ku baax ki nekkee foofu ca Xumaag ñu nekkoon ci ay nattu ak i balaa ak bekkoor gu metti gu leen dal amit ñu leen di fitnaal di leen teg lu metti loo tartar yooyu ñu nekkoon nag ak musiba yooyu ñu nekkoon metti goo xam ne xamuñu ku leen ci dimbali fekk booba ku baax ki mi ngi Xumaag seen kilifa ga nag wax ne suñ coono yii ak suñ balaa yii ak suñ bekkoor bii ñu dund njortu na ne suñ demee ba ci koo kii nuy dégg foofu ci Xumaag muy borom Tuubaa suñ ko diisee dana saafaraw gis nga kon ndeke naar yi gànnaar yi ñoom xam nañ kuy Sëñ Tuubaa ba xam ne moo man ci biir man ci biti xam nit ne lépp luñ ko diis loola saafaro ci saasa ñoom xam nañ ko loolu tax
ñu yebal benn délégation boo xam ne ku ñu wax Abdullahi ibnu Ayyihi moo jiitu woon délégation boobu. moom it tax biñ jugee maa ngi tuub ci Abdullahi ibnu Ayyihi moomu, waaye Muhammad ibnu al Muxtaar al Alawi al Hasani moo jiitu woon délégation boobu. biñ defee délégation nag bay ñëw ngir diis ku baax ki loolu nag diggante ñoom fi nekk ak xumaag fi ku tedd ki nekk diggante la boo xam ne xaw naa sore, dañ koy dox ay fan, dañuy dox suñ demee ba mu guddi ñu tëdd nelaw ba xëyat suba doxaat. bi ñuy dem nag bay jub ba dugg biir dëkk bi guddi gi nga xam ne moo leen fekk nga xam ne suñu yeewoo rek suñu doxaatee agsi fi ku baax ki nekk guddi goo gi nag ku ñëw Abdullahi ibnu Ayyihi moom yi moo gént ku tedd ki borom Tuubaa. bi mu ko géntee ku baax ki daal di taalif xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin daal leen koy jox bi mu yeewoo ci la wax ne ku baax gént naa day ku tedd ki fan jëm mu taalif xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin jox ñu ko te bam ñu ko joxee ci gént gi sunu bekkoor ba dafa daal di dem naataa ngi ñëw ñoom nag ñu daal di wax kon ne kon loolu noonu la demee nga xam ne loolu moo indi sax ñu ne xasida gi xasida wa kaana haqqan day xasida kiimaan day xasida xar baax waaw. tey loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi ne xasida wa kaana haqqan xasida kiimaan la xasida xar baax la waaw xasida xar baax la. loolu tax ñoom sax bi ñuy dem am na xasida goo xam ne dañ koo bind yóbbaale ko di ci way ko baax keke ci aju ay di ko ci xamal nag yow daal Mbàkke yaay ki nga xam ne yow lañ yaakaar yu mel noonu. mi ngi tàmbale jamiul bilaadil muslimina judubu wa amwaahum naxwu nana nudubu wama lahul ilal xadimu fa innahu matee ñun asimu jëhla la si yaqibu nga xam ne noonu lañ ko wayee ba xasida gi yegg. bi nu agsee nag ñoom ba gis ku baax ki biñ nuyoo li maam li tax mu kéemaane moom xasida gi di xasida xar baax nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi koy junj ci bayit ci biir wa kaana haqqan dana ci ñëw su la ko waxtu yu mayee dana agsi bi nu agsee ba toog rek njëkk ñuy wax ku baax ki dara man njëkk ñu koy wax dara ku baax ki daal di dugg ci biir xayma bi diggante bi mu duggee ak bi mu génnee wax nañ ne benn la nee na daa dugg rek génn daal di génne mbind mu tooy xëpp moo xam ne benn këyit la muy benn fooy la boo xam ne dañoo bind ñaari wet yëpp nee na mbind ma nga tooy xëpp sëriñ bi da koo téye nii ci cat bi ci kaw ngir bañ mu raaf muy xasida wa kaana haqqan te wax nañ ne diggante bi fi ku baax ci duggee ak bi mu fi génnee bind fa bismillaahi rahmaani rahiim sa xaju fa ku baax ci dugg génn te gis nañ ne xasida gu tooy xëpp la ku ñuy door a bind te dugg gi mu dugg génn bind fa bismillaahi rahmaani xaju fa ku baax ki génnee noonu yi xasida wa kaana haqqan daal leen koy jox te fekk kooka géntoon na Sëñ Tuubaa taalif xasida goo xam ne wa kaana haqqan la ko tënke jox leen ko ba ñëwee ñëkk ñu wax dara rek ku baax ki dugg génn xasida wa kaana haqqan moom ñu bind ko ci ñaari benn fooy ñaari wet yëpp mu tooy xëpp ku baax ki jox leen ko loola tax ñu naan xasida wa kaana haqqan xasida xar baax la xasida kiimaan la waaw ndax ku baax ki day mel ne rek lu wax kun fa yakun rek xasida ga nekk ndax daa dugg génn mbind ma tooy xëpp mu jox leen ko waaye nee na ca saasa nee na su fekkee woon ne sun jamono jii nga xam ne ay téléphone am na ba leen ku baax ka joxee xasida ga rek suñ woote woon dañ leen wax ni leen jamono jii fi mu ne bekkoor bi dem na mi ngi tàmbali nag di taw bu métti boo xam ne bi leen sëriñ bi joxe xasida rek ca tàmbali nag muy tàmbali di taw nag seen balaa i wa maa amradi wa biiri daa tanqaabili aqraadi nga xam ne tawat ja dafa dem balaa ba teggiku taw ba tàmbalee sottiku ñeneen doon fitnaal génn dëkk ba nee nañu njëkk ñuy àgg ca dëkk ba ndaw ñëw na wax ni leen kat taw ba metti na ba ñoom dañoo mujjuwaat dëppaat ñëwaat ci ku baax ki ne ko Mbàkke taw ba kat bari na bari goo xam ne soo ci waxut dana mujj lor moom
ku baax ka door a ñaan taw ba daal di arrêté. waaye seetal lii nga xam ne ci barkeb wakkaan xaqan aleyna nasru muminin la amee te nii mooy sababub saaxir si ku baax ki bind ko moom xasida gi ci fukki fan yu mujj ci weeru koor foofa ca xumaag bisub alxames ci atum jak sin kon lii daal mooy taarix bi ci tënk ndax waxtu yi mi ngi dem te dugg guma sax ci dëgg-dëgg ci xasida gi te amaana it xëy na sax li ma bëgg a wax dëgg du ci xaj tam ñu xaaj ko waxtaanaat ko ci altine bi nu jëm nem soob nañ Sëñ Tuubaa ndax bëgg ma koo taxañ léegi nag gannaaw loolu jàll na nag xasida wakkaana xaqan rawatina bu njëkk ba ndax bu njëkk ba bokkut ak bii nu miin nii fi mu ne bokkut ak bii nu miin loolu itam mat naa xam lool nga xam ne xasida googu moom la Sëñ Tuubaa di wax naan wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukuur ilaa waliyil muminina wa sakkuur kuy yaa waliyu yaa xadiiru yaa nashir lil muminina innaka al haadil bashir ashib li gayril muminina kulla man xafistahum nga xam ne booba benn ashib rekk la léegi nag lan moo tax kon bii wakkaana xaqan mu am ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaasa saman ak azarta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaasa saman muminan yaasa saman ak musliman yaasa saman ak muhsin yaasa saman bu dee bee mu ne ashib li gayril muminina kulla man bi asabta fawran li siwaana kulla man xam nga bokkut ndax bu njëkk ba ashib la ba tey am na ñu koy jàng ndax man gis naa mbindum sëriñ Moussa Halima Gueye moo xam ne wakkaana xaqan noonu ko bind gis naa mbind ma waaw kon wakkaana xaqan bi mu bindee xumaag booba moo am ashib li xayril muminina kulla man bu dee bii ñu miin muy ashabta fawran li siwaana kulla man booba njaareel la ko bindaate baamu yi ci am itam Sëñ Tuubaa bindaale wu ko ci woon mag ñi ñoo ko mas di jàng ba ne ashib sëñ bi ne wax leen ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa saman mag ñi wax ko sëñ bi biñ ñëwee nafaxtahum bi afdalil iman ndax bu dee ca wakkaana xaqan bi nekk xumaag bi Sëñ Tuubaa bindi xumaag booba du nafaxtanaa nafaxtahum la nafaxtahum bi afdalil iman yi léegi nag biñ ñee nafaxtahum sëñ bi ne leen wax leen ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaa saman mag ñi wax ko sëñ bi leen waxaale ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muslim yaa saman mag ñi wax ko mu ne waxaale ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsin yaa saman mag ñi daal di koy wax biñ ñeen nafaxtahum muy leen nafaxtanaa ginnaaw bi soppi ko yooyu yi bu dee ci baamu yi sëriñ bi noonu la ko soppee waaye ginnaaw yi bindkat yu mujj yi nag ci ginnaaw loolu ñoo ko ci bindaale waaye ashib rekk la moom la njëkkoon a bind lii ku baax ki moo ko ci dolli waaye wax ne baamu leen ko mag ñi bindaale ko ci loolu moo indi wuute yi ci biir wakkaana xaqan nga gis fi ashib gis fi ashabta ba tey it ñiy wàññi bayit wakkaana xaqan yi li tax ñu ci juum mooy dañ ci boole baamu yi te baamu yi ñëwu ci tënk bi ñëwu ci tënkub li Sëñ Tuubaa tënkee xasida wakkaana xaqan déedéet ñëwu ci kon baamu yi soo ko ci boolee lim bi nga war a am ci wakkaana xaqan ci ñaata bayit la day ëpp kon doo ko ci boole ndax li tax doo ci boole mooy ñëw ci ay tënk moo tax sëñ bi daalewu ko ci waaye nag moo waxoon ñu baamoo ko nii ba mujj ji sëñ bi dem na boo xam ne góor ñi dañuy wax ashabta jigéen ñi di wax ashib loolu ñëw na ci taarix léegi nag kon loolu danaa ci gën a xuusaat ci ndax loolu waxtaan la wu mën a taxaw mat a leeral te bari na ci xasida yi yooyu te ñu baree bari ñi sama classe gi dañ ci xaw a juum gu bari danaa ci gën a taxaw waaye dama bëgg développer rek tuuti ci dëgg-dëgg xasida gi léegi ginnaaw bu taarix bi jàllee xasida ak wakkaana xaqan xasida ak lan la ndax dafa am xasida ak sukkur am xasida yoo xam ne tagg la am ci yoo xam ne salawaat la am ci yoo xam ne maanaam nga xam ne sëñ bi ñaan la yi maanaam istixfaar léegi nag xasida ak wakkaana xaqan gan la ci wakkaana xaqan xasida ak cant la xasida ak sant la ci sukkuru ak xamdu muy cantuk xol ak cantuk làmmiñ moom xasida ak sant la
lépp sant la. moo tax gis nga tàmbali xasida gi moo lay xam ne lépp sant la. wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur, hamdu ak sukur ila waliyil muminina wa sakkur, sukur sakkur xasida ak cant la moom xasida googu yi di xasida ak wakaana xaqan maanaam nasul mu'minin. léegi xasida ak cant la loolu feeñ na ci biir ndax ñëw na ci barab yu baree bari. soo xoolee wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur, gis nga sukur ila waliyil muminina wa sakur, gis nga ak naajeytu kal yawma bi hamdin wa sukur fil muminina yaa waliyu yaa sakur, ak najjeyta man bi taxalaqu maa mina sayatini fa sukri yasmaa, gis nga ak wajjahtu sukuriya ila rahmani, ak lohoo sukuriya ila rahmani, ak yaskuruhu kulliya bil kitaabi, ak min nii lahu anfaw hamdin wa sukur, hamdu sukuru, dégg nga saa xidmatin lil Mustafa habdi sakur, kon sukuru la hamdu la. askuruhu gis nga waxaadali abdala, ak jiitu bisal xasidi saakiran laka bihi wa xam liqu tafadd laka sintu xasidati tihi sukura, gis nga walam tasat yaa maliki sakura ba tey, gis nga léegi kon baatu sukkuru ñëw na ci lu bare bare bari luy wane ne xasida gi xasida sukkuru la, xasida hamdu la. bu dee hamdu ñëw na ci itam ay barab lu mel ne naajeetu ko yow ma bi hamdin, gis nga muy baatu hamdu min nii lahu anfa wa hamdin wa sukkur, ak alhamdu lillahi bilantihaay, ak liman lahu kulliyati hibaada hamdi, ak hamituhu hamdan yasuuq sarmada. moom itam ñëw na ci lu baree bari di wane ne kon xasida gi xasida sukkur la, hamdu la, xasida cant la. suñu xamee ne kon xasida gi hamdu ak sukkur muy xasida cant, muy cantu xol ak cantu làmmiñ, suñu xamee loolu ba ci weer wi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa bind muy Ramadan, ñëw na ci biir lu bari lu ko Sëñ Tuubaa indi biir xasida gi. bu dee ci weer wi ni mu ñëwee ci cant gi, ñëw na ci weer yi naajeytu rabbiya bi sahni Ramadan ak samadu xat awsalta lii fii Ramadan, ñëw na ci ay yoon yu baree bari. waaye xasida xéewal la, xasida xéewal la. li tax xasida xéewal la ñëw na ci naajeytu rabbiya bi sahni Ramadan sahnil amaani wal munaa, dégg nga xulubu jumlati desine xulubu jumlatil ida tawajjahat li xayri durri wal munaa, gis nga baatu man na googu xéewal la. li xayri durri wal munaa lii wujjahat loxoo sukuriya ilal jannaati daaril munaa wal amni wal minnaati. loola wane na ne xasida xéewal la. murtajiyan naylal munaa min hindika, ñëw na ci juróomi yoon, dégg nga comme xéewal gi ba tey baatu sawaab ajran muy ajru kabiran wa sawaaban wa jasa, muy ajru ak sawaab ak jasa nga xam ne ñetti xeeti pay yooyu xasida yi gis nga ko muy xasida xéewal ba tey da ci tabbat muy ajran kabiran wa sawaaban wa jasa wal waxdu lii fii ramadaana najasa. moom it sax ñëwaat na ci muy ak nafayta iblisa li xayri abada sahri nafayta iblisa li xayri abada, dégg nga kon loola wane na xasida xéewal la, xasida teraanga la, xasida maanaam xasida gu doy waar la. léegi ginnaaw bi nga xamee ne xasida cant la, xasida xéewal la ak ya ci aju, léegi nag dañuy ñëw ci yan aaya la ko Sëñ Tuubaa tënke. kon su ma ñëwee ci yan aaya moo composé xasida gi, ndax ñu baree bari dañoo jàpp ne rek sëriñ bi da koo tënke rek wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin rek daal di dem ba xasida gi jeex. déedéet, fi ne wakaana haqqan xasida la goo xam ne dafa boot ay xasida. ba tey wakaana haqqan du aaya, maanaam du aaya. xam nga ñu bari ñaan aaya wakaana haqqan maanaam jumla la, maanaam conclusion aaya la, maanaam jeexantalu aaya la waaye du aaya. jeexantalu aaya la ko Sëñ Tuubaa tënke waaye du maanaam du dëgg-dëgg aaya, ndax aaya bi Borom Tuubaa muy wakaana haqqan mi ngi tàmbalee ci wala qad arsalna min qablika rusulan ila xawmihim fa jaahum bil bayyinatin fantaqamna min allasina ajramu
doog ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminin kon jeexantalu aaya la ko ku baax ki tënk waaye tënku ko aaya lii ma lay leeral nag ngir nga mën koo xam dëgg-dëgg faaw nga yor xasida wa kaana haqqan bu njëkk ba mooy bi nga xam ne moo doon as hib li xayri mumin na ku la man ba tey ku yor wa kaana haqqan bii muy asabta faran da nga ko ci mën a xam waaye déglul sëñ bi mu ko tënkee bi mu njëkkee wax wa kaana haqqan alayna nasrul muminin bu njëkk bi dama lay wax fi mu tàmbalee ak fi mu yem wa kaana haqqan bi njëkk bi ginnaaw bi nga xamee ne tëjj na ko a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni a'uuzuha bika wa shurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bi rabbika an yaqdurun bismillahi arrahmani arrahim allahumma bi haqqi wajhikal karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya man ja'ala hadhihi al-huruf ridaaka wa rida rasulika alayhi salatu wa salam wa fur'ata jami'al mu'minina wal mu'minati amin ya rabbal alamin ya man qaala wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman xam nga loolu mooy tarjumaan ji léegi sëñ bi nag daal di jël wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin bu njëkk ba ndax dama laa wax ne la ñetti wa kaana haqqan ñëw na ci biir téere bi bu njëkk bi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur mooy waaw wa kaana haqqan dégg nga keefu wa kaana mooy kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasir lil mu'minina innakal hadi basir dégg nga nuun nga mooy nafaxtanaa ndax wax naa la ne la baamu yi ñëwut ci tënk bi ginnaaw bi la ko sëriñ bi dolli waaye ci aaya ba ci xasida bu njëkk ga noon gi wakaana noon gi mooy nafaxtanaa bi afdalil imaani fal tanfaxil jamia bil amaani xaqan loolu mooy xafistanaa bihi wa bil islaami fal taxfasil kulla xanil malaami dégg nga xaaf ga muy xaafu xaqan mooy xaddamta sayidal baraya ahmada wal anbiya wa rusula yaa man xumida ci noonu la ko wéyale maa ngi jégalu bu baax a baax wakaana xaqat bu njëkk bi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur daa di yam yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bilaa xiqdin wala taxaaji nafayta iblisa li xayri abada fii dëhri taawa kulla man lam yaxbuda kon fee dama faa juumoon beneen wakaana xaqan bi mi ngi tàmbalee ci wajji liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjala man lam yuslimu dégg nga kawin li ummati nabi salla alayhi bi taslim rabbun jalla foofu la tàmbalee yam ci najjayta man bi yata'allaqu maa min ash-shayatini fa sukri yasmaa fala yam mooy ñaar wakaana xaqan bi ñetteelu wakaana xaqan bi mi ngi tàmbalee ci wajjahtu sukriya ila rahmani almaliki rahimi dil amani karramani fii mawdi'i wa baladi mukarrimun bi amni safa xaladi daa di yam naajaaka abduka xadima abdika moo tajiyan naylal mun a min hindika kon ñetti wakaana xaqan yaa ngi noonu kon foofu la tàmbalee bu njëkk bi fii la yam kon la ma njëkk a wax dama caa juum bii mooy bi nga xam ne moo nekk kon ma taxañ ko kon ñetti wakaana xaqane kon mat na léegi nag mu jël aayab fastajaaba lahum rabbuhum gu njëkk gi mi ngi tàmbalee ci faasal lësina gis nga faaw ak fastajaaba la jël faasal lësina sa'idu bil xayri wa baa aman lam yas'adu bi dayri wayele ukrimatin abraaru bi naimi wa kubbatil fujjaari fi jahimi booba moom mi ngi yem ci minni lahu anfa'u amdin wa sukur saa xidmatin lil mustafa habdi sakur benn fastajaaba gi foofu la yem daal di jëlaat beneen fastajaaba lahum rabbuhum daane faaraqtu jumlatan minal mubaaxi liman kafanee sayu nubaaxi fala ñaareelu fastajaaba lahum rabbuhum tàmbulee wéyale askuruhum wa xaadali abdala kama kafaani arba wal jiddala noonu la ko wéyalee ba ci muhammadun sallallahu alayhi bi salaam wasilati lahu wali xaadal karam dégg nga kon ñaari fastajaaba lahum rabbuhum yi mi ngi noonu léegi nag mu des aayab fala ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurratin a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun kon aaya boobu moo ci des kon moo tëj nag téere bi wakaana xaqan bi nii la demee kon nag aaya fala ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum
boobu moo tàmbalee ci nag farraxani akramu tafrixan yadum fala taxlam faa googu la jël moom lay wéyee nag bi an na nii xillun wa xibun wa xadim lahu xitaabi wa ma akdara di wéyale li man lahu kulliyati xibaada xam di wa man xaalafa di abada moom la wéyale nag muy aaya boobu la wéyale di ko wéyale baratali yaar fi l uruf wa xayriha wa jutu bi maaruf di dem asaluhu kawte xasida qaariatan li xaasil mufida di dem topp aaya bi ba ci xam nga mi ngi jeexee ci ayunin jasa am bi ma kaanu yaamaluun moom la dem nag yaamaluuna yaamaluuna mooy naajaaka mooy nuun googu naajaaka xabdukal xadim sa sala musallima ala masil xola dégg nga waaw gi xëcc yaxmalu waaw googu mooy waliyu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa xayu wa yaa qayum yaa mukrim yaa dégg nga kon noonu la demee xasida gi daal di jeex kon xasida wa kaana xaqan xasida la gu ëmb ay xasida ndax ñetti wa kaana xaqan ñëw na ci biir fastajaaba lahum rabbuhum ñëw na ci biir ñaari yoon aaya falaa ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurratin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun ñëw na ci benn yoon moo tëj nag maanaam aaya bi ci xis boobu mooy Muslim moo tax nag alif lam mim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil aalamiin waaw kon dama koo taxañ ndax bëggoon naa cee taxaw bu baax a baax tàmbalee ci aaya yi ma koy wax araf par araf waaye gis naa ne waxtu bi du ma ko may tey kéemaan la xam naa moom danañ ci ñëwaat moom xasida gii ndax xasida la goo xam ne dafa bëri yu ci lëmu bëri secret maam bëri ay mbir yoo xam ne faw nu leeral ko ñenn ñu doog koo xam ndax du ñëpp ko mën a xam dégg nga léegi nag kon noonu demee xasida wa kaana xaqan xasida la gu boot ay xasida su loolu jàllee xasida gu njëkk ga Sëñ Tuubaa mi ngi ko bindee foofu ma la wax xumaat xasida gu ñaareel gi nag mooy bi mu ko bindaate mi ngi ko bindee njaareem mi ngi ko yeesalaate njaareem fa la ko yeesalaate muy ñaari wa kaana xaqan alayna nasrul mu'minin ginnaaw bi itam bokkoon na ci sas yi nga xam ne moom la joxoon magi barsàq yi wa kaana xaqan bi bokkoon na ca dégg nga mu bokk ci it yi sëriñ bi safa woon lool daañu ko jàng lu bare bari moom xasida ak wa kaana xaqan alayna nasrul mu'minin soo ko defee wuute yooyu ma wax mu am ci biir li ko indi mooy ñaari bind gànnaar ci xumaak ak njaareem moo indi yi ci biir waaye goo ci gis mën ngaa jàng ne sëñ bi demoon na baax ne góor ñi nañuy wax azhabta fawran li sawana kulla man jigéen ñi nañuy wax ashib loolu sëriñ bi waxoon na loolu kon loolu itam ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax suñ mbokki jigéen ñi kon ñi nga xam ne ay soxna lañu tey durus wa kaana xaqan suñ mënee jàng wa kaana xaqan bu njëkk ba muy azhib li ghayri mu'minin kulla man moo gën ndax loolu sëñ ba digle waaw yooyu rek la ba tey itam xëy na ay laaj du ci ñàkk xëy na ku ci gis yoo xam ne tey jàllu ma ci leeral ko ku mën a laaj it soo ma ko laajee su fekkee sunu xam-xam yegg na fa ba sunu gëstu danañ la ko leeral nem sonn Sëñ Tuubaa léegi nag damaa bëggoon a ñëw xuus ci wa kaana xaqan digganteem ak borom Tuubaa ci lim ci wax ak lim ci dële waaye digganteem ak njabootu borom Tuubaa gi liñ ci wax ak liñ ci dële ndax kuy topp sama waxtaan wu njëkk wa leeral naa ci diggante ku baax ki ak wa kaana xaqan ci lim ci digle ak lim ci wax ak maanaam lim ci dël ku ko jàng ak diggante wa kaana xaqan ak njabootu borom Tuubaa waaye diggante wa kaana xaqan ak sëriñ Saliou Mbacké ak wa kaana xaqan ak sëriñ Mahamadou Fadel ñëwoon naa ci ba mu gën a yaatu loolu laa bëggoon a indi waaye gis naa ne du ci xaj moo tax damaa bëgg a teg ci sama baaraam ba altine bii ni jëm neem soob na borom Tuubaa ma gën caa taxaw ndax mu doon loo xam ne danaa ko mën a wax ju tege ci aw yoon ba noppi leer ndax gannaaw day jàll kon wax la joo xam ne waruñu ko taxañ rek daa war a doon wax jot daa war a leer ñëpp teewlu ko xam ne fii la wax ji tàmbalee fii la yem loolu daal lañ ci bëgg moo tax ñu bëgg a teg fii suñu baaraam ba beneen yoon ñu ñëwaat nag ci dëggi maanaam njëriñul xasida ak wa kaana xaqan waaw koy njëriñul wa kaana xaqan ci saayir ci li ci Sëñ Tuubaa wax bëgg nañ cee ñëw neem soob na Sëñ Tuubaa kon nañ ñu may kon ba altine bi ni ñëw neem soob na Sëñ Tuubaa waaw kon su ko defee nag ñaari vocal yooyu ma supprimé nañ ko loolu bokku ci ndax dama cee juum ndax dama tëb benn aaya te waruma ko tëb te maa ngi koy doo ko seetlu nag moo taxoon nag ma rectifié waat ko ba noppi supprimé ko xam naa sax moom du mën a jàll ci YouTube ba ndax yu mel noonu waaye danañ ci indiwaat yi waxtaan bu gën a yaatu kon ñu teg foofu suñu baaram di jaajëfal ñëpp di wax amiin ci ñaan yi wa aaxiru sat naa jërëjëf borom Tuubaa aataani yàlla baatil kitaabal azama wala ulaaqi kulla
من تعظم عني جزاء والدتي